bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa khadimihi wa ummatihi ajmain. mbokk yi bi mooy xadiisu ñaar fukkeel ak ñett xan abi dar jundub ibnu junada wa abi abdurrahman muaad ibni jabal radiyallahu anhuma xan rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qaal ittaqi ragalal allah yàlla xaytuma kunta foo man di nekk wa atbi' ta nga tofal as-sayyi'ata ñaawteef wa alxasanata yiw wa tamxuha dana ko far wa xaaliq te nga àndanteeg annaasa nit ña bi xuluqin ci jikko xasanin ju aji rafet. rawaahu tirmidiyu wa qaala xadiisun xasan wa fi baadi nusax xasanun saxiix. xadiisu ñaar fukkeel ak ñetteel ñaar dañ koo nettali mooy abu dar saxaaba bu siiw la ma nga tuddoon jundub ibnu junaada dañ ko daa dàkkante la rek abu dar kaña des moom gën a xam moo gën a siiw di muaad ibnu jabal ñu koy dàkkantele abu abdurrahman. mën naa am yonente bi da ko waxoon kenn ka ca des di diglu wala mu wax leen ko ñoom ñaar ñëpp. ku baax ci dane ci xadis bii ragal yàlla foo man di nekk boo weetee ak boo wéttalikoo bu soxol seddee ba déedéet boo gërëmee boo gërëmul daal lu mën a xew rek ragalal yàlla. bokk na ci liy dimbali jàmbi ji ragal yàlla nag mooy fu mu toll rek muy teewlu ne fu mu mën di nekk yàlla nga koy bàyyi xel di ko gis. ne suñ borom ne maa yakunu min najwa salaasa illa huwa rabi'uhum wala xamsa illa huwa saadisuhum. daal buy teewlu ne daal moom fu mu nekk rek mbir mu mën a nekk rek yàlla nga koy bàyyi xel di ko gis dana tax kon mu jéem a ragal yàlla di wattandiku la mu koy tere bu baax di jéem di def ay ndigalam. Umar ibn Abdul Aziz daana wax ni it moom ragal yàlla nekkul woor bëccëg ba naafila guddi ba jaxase leen di war ak naafila déedéet ragal yàlla moom mooy bàyyi la mu xaraamal di jox la mu farataal. kon li yonent bi njëkk dénkaane ci xadis bi mooy foo mën di nekk rek lu mën a xew yow ragalal yàlla. mu teg ci nag ne ko saa yoo defee aw ñaawteef fu bàyyi ko ci yow rek na nga ca tofal aw yiw lu baax ci julli ba saraxe ba jéggalu yàlla su ko defee ne yiw woowa dana far ñaawteef wa innal xasanaati yudhibna sayyi'aat. kon daal nee na ko saa yoo defee aw ñaawteef rek yow gaawal def lu baax def aw yiw wa far ñaawteef wa. ba mujj nag mu ne ko del àndanteeg nit ñi jikko ju rafet nga seet bu baax loo bëggul ku ko jëmale ci yow rek ci lor yow bul ko jëmale ci kenn. loo bëgg nag ñëpp di la ko defal yow nga di ko defal ñëpp. nit ñi daal moom na ngay seet na ngay ànd ak ñoom ci jikko ju rafet. yonent bi nee na woon nit jikkoom ju rafet rek dana ci jote darajay kay naafile ka woor. kooku nee na naafile woor la muy baax ku koy def nit mën na koo ëppalee ci jikkoom ju rafet. kon xadis bi yonent bi ñett la ci dénkaane. bu njëkk mooy ragal yàlla ci lépp. ñaareel mooy ku def aw ñaawteef rek mu gaaw tofal ci aw yiw ndax yiw wa far ñaawteef wa. ñetteel moom muy ànd ak nit ñi ci jikko ju rafet.